asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société gannaaw bañ leen ñëw di leen ziar di leen jaajëfal ñuy safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois comme ni ñu koy defee saa su nekk nee naa bu dara amee dañu def li nga xam ne mooy déplacement dama fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu andi leen ay leeral yoo xam ne nag xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekkee ñu andi leen ko tey ji nag ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Tivaouane Peulh ndigi ni jeudi bi passé nag la am benn liir bu ñu fi foroon nag liir bi nag ci loolu moo taxoon tey ñu ñëw jël sa information pour ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fekkee li ni mel ñu wax ñu exactement kañ lañ ko sànni ak ki nga xam ne nag moom moo def li ni mel ndax jàpp nañ ko wala jàppuñu ko liir bi tamit ndax moom buñ ko fi sànnee ndax moom dafa daal di faatu sur le coup ci loolu nag mbokk téléspectateur Wassare Société ñu bàyyi ki nga xam ne nag mooy bàjjenu gox bi moom moo andi ñu ci ay leeral asalaamaaleykum yaa boo ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam maa ngi leen di fay. baal ñu fàttali tur beeg sant bi. man la Badiane Moulou Dieng Tivaouane Peulh quartier Meïssa Dieng. ndax mën nga ñëwalaat ci li nga xam ne nag moom moo fi waaw muy tiis bu metti affaire bu doy waar la parce que man dama doon julli takkusaan ba ñu woo ma ñu ne ma am na liir bu ñu sànni man li ma gën a tiital sax dañ ma ne am na liir bu ñu sànni ci sa biir kër ma afale fu nekk ma daw fa ndekete liir bi nekku biir kër gi ma nga ci kër gële ci lañ ma ne ci la am ku ma gindi mu ne ma kër ñoom wetu kër ñoom na koy loo la ma daal di daw ma doyee ba ñëw fekk naa fa ay quelques personnes tollo 4 wala 5 ma yër liir bi gis naa dara yàqul ci moom waaye gisuma lépp ma laajte ki ñu téye tey laajte naa ko ma ne ko lii nu mu demee mu ne ma man de xaw ma ku ko fi def yaay ma woo xale bu góor bi gis mu ne ma man de dama doon format doon tàngali ndox far ma gestu gis tubéy bi ma for tubéy bi ndekete liir a nekk ci biir ma sànni ko lii laa ci am ma woo gendarmerie tombeek chef de quartier tamit woote na ñu ñëw ànd ak sappoor ñu def seen liggéey nag wax dëgg yàlla assisté nañu xale bi xotti nañu tubéy bi lépp mi ngi nii sama yor génne nañu ko ba mu set ñu xam ne kii góor la du jigéen muy mbir mu metti loolu daal xam naa ko ci te jàpp nañu tamit ki ko def. waaw man ba ma ko yëgee automatiquement rek damaa daw pour man sax damay daw bu ma fekkee mu dund ma jéem ko sawi waaye ba ma demee fekkuma ko bakken muy mbir mi mu tiis nag tiis ñëpp man dama mujj jooy sa mboy samay rangoñ xale bi nag dara sikku ci mat na taay na rafet na waaw booba nag am na ñu ñëwoon fii di ma interview waaye booba xamaguñu kan ak kan moo ko def à la fin nag jàpp nañu yaay ji jàpp nañu ki jur yaay ji jàpp nañu xale bu góor bi tamit ki ko trompé waaw. xale bi nga xam ne moom moo def lu mel ñaata at la am. mineur la xale bu tuuti la xaw ma ay atam exact waaye dégg naa ci seen kër am na ñu naan fukki at ak ñaar fukki at ak juróom 15 ans wala xaw ma waaye mineur la daal mu ngi doon jàng ndax keroog ci suur bi sax jàngi woon na. ci jour bi nga xam ne lii am na. waaw moom dafa jàngi woon jeudi bi ndax ñoom bañ ko laajee nee na moom dimanche ci guddi la am doom moom xale bi. waaw nee na dimanche ci guddi la am doom gendarme yi nag ñu ngi def seen enquête pareegul ñoo ngi xaar autopsie bi tamit pareeguñu wax dëgg yàlla ñu ngi seen liggéey nañ liggéey bu rafet. ndax moom wax na leen tamit bi nga xam ne am na doom moom bu muy am doom la xale bi faatu wala même bu ñu ko sànni la xale bi faatu. man ci li ma wax man ci sama bopp. ndax xale bi xam nga lan moo ma ci gën a jaaxal. dañ kaa rewle xale bi àndul ak jumbax te xale bi dara takkul meret takkul dara opp bi def set wicc ba ma ko laajee en tant que xale ma ne ko man bàjjen gox laa loo ma ci wax tamit mën naa la ci suturaal def ma ne man de ba ma koy wasin dama taxaw xale bi ba mu daanoo dafa ànd ak lu mel ne foie ma ne ko loolu mel ne foie anamu mu ne ma mu ngi ci biir foosu duus bi dafa suruq ma ne ko léegi yow métit bi nan nga ko muñee ba sa yaay yëgul mu ne ma sama yaay yëgu ko waaw loolu dama andi enquête bi métti sax
waaw loolu moo indi enquête bi métti. d'accord tey jii moom bu mu nekkee en état ndax yaayam xamoon na ne xale bi dafa woon na lool. man mii demoon naa ba ci yaayam en tant que bàjjan ndax ñun bàjjan yi bu ñu gisee xale bu ëmb te amul jëkkër même bu amee jëkkër dañ lay topp di la xool di la toppatoo di la wax ne que na nga dem ci médecin waaye xale bi damaa yëg ne ëmb na ma dem ci yaayam ma ne ko sa doom ji dafa ëmb diw dafa ëmb mu ne ma ëmbul ma ne ko dafa ëmb mu ne ma ëmbul ma bañ a xëccoog ma ne ko kon xool ko kon ak sa fukki bët waaye nit ñi dañuy yokk waaye duñu sos mu ne ma waa baax na ba mu demee moom ci boppam ci lim ma wax ba affaire bi amee ba mu feeñ nee na ma yaay waxoon nga ma ko waaye dama demoon ci sama benn dëkkandoo ba wax ko kooku ni ma xanaa kon xale bi bu ëmbee sama biir néeg la ëmbi ndax bu jàngi jee bu wàccee sama néeg lay toog waaw à la fin ndaw si mu waxoon loolu ndaw si weddi na loolu ndaw si nee na moom woo na ko ba mu ñëw mu ne ko sa doom dafa ëmb mu ne ko ëmbul ngelaw moo nekk ci biir bi keroog ba affaire bi demee noonu tamit moom ci boppam li mu déclaré nee na doomam wasinul dafa waccu deret ju ñuul kukku ba ko gendarme yi jëlee nag ba yóbbu ko la ñam ne kii moo wasin loolu daal laa ci xam. buy tey ki nga xam ne nag moom mooy waajuram bu jigéen li tax xëy na ñu suspecté ko ci li nga xam ne nag moom moo di mbir mi xëy na peut-être yéen da ngeen jàppoon ne moom yëgoon na leen mel mais xëy na du recouvrir ki nga xam ne nag moom mooy doomam tey ji nag maa ngi lay dégg sànq ci say kàddu yaa ngi ne xale bi dafa mel ni dañ ko rawale est-ce que nekkul ne yaa ji tamit yéen jot ngeen ne moom complice la ci li nga xam ne nag moom moo di mbir mi. exact ñun ñëpp loolu la ñuy xalaat parce que li tax ñu xalaat ko man de moom sama xol. mënuma may nekk nit xale bu ndaw boo xam ne mosul am doom mu ëmb ñu naan la ëmb na ba benn guddi jot ngeen bokk benn néeg benn lal mu matu ci guddi gi accouché ci guddi gi te yëgoo ko loolu xel nanguwul loolu moom nag nee na yëgu ko waaye en tout cas gendarme yi ñu ngi def seen liggéey waaw jàpp nañ ko ñu ngi def seen liggéey xale bi moom dañ kaa rewle ndax dara takku ko te dañoo dagg jumbax bi waaw loolu moom xam naa ko ci dama am doom amati doom rewle naa rewleeti naa waaw. tey xale bi nga xam ne nag moom moo def li mel kañ lañ ko jàpp moom ak waajuram bu jigéen. keroog sëdi. jour bi ñu foree xale bi. waaw sëdi bi ñu ko foree 5 heures 6 heures ci la ñu ko jàpp. avant waaw déedéet 5 heures ci ngoon avant ñuy julli timis fekk na ñoom ñëpp jàpp nañ leen xam nañu kan la waaw. xale bi fi nga xam ne nag foofu lañ ko sànni dafa sori rek fi nga xam ne foofu la yaay ji dëkkee. benn la dem ngeen ci kër gi ma leen wan ne fa la yaay ji dëkk foofu lañ dëkk ñoom dañ kaa jël ci miir bi foofu ngeen jaar noonu foofu rek xam naa la jaar ñëw tëral doom ji. xale bi nag à la fin man li ma wax nee na doom ji moom yóbbu ko foofu da ko tëraloon ci wetu paanu mbalit bi waaw xamul nag kan moo ko jël yóbbu ko foofu loolu la xale bi wax xale bi xale la xale bu ndaw la kooku mënulul boppam dara li nga xam ne nag moom moo di gendarme yi ñoom bu ñu ñëwee est-ce que ñoom wax nañ leen exactement maanaam xale bi depuis kañ la juddu parce que kenn nee nga moom vendredi dimanche la ne ci la am doom mais jeudi ngeen ko gis est-ce que gendarme yi ñoom bu ñu ñëwee confirmé nañ li ni mel. gendarme yi dañuy xaar autopsie ndax ñoom fi mu nekk nii léegi fa laa jóge nii foofu laa jóge fekk naa fi ñi ñu jàpp ñëpp waxtaan na ak ñoom tamit waaye nee nañ ñoom il faut ñu xaar autopsie bi ba mu ñëw ba ñu xam lan la autopsie bi génnee ndax bu fekkoonte ne xale bi dafa juróon dimanche ba sëdi xale bi dina yàqu te xale bi yàquwul dara nekkul ci moom dara nekkul ci moom. mais comme que yow yaay bàjjenu gox genre yi jur doom di sànni est-ce que mi ngi soog a am si sa gox wala yàgg na fi. c'est la première fois dëkk bi yëpp kay laa wax du sama gox rek Tivaouane Peulh yëpp lii mus fi am ndax ñun bàjjen ñi tooguñu xaar kenn ku ñu gis ñu yaakaar ci yow ne danga ëmb rek dañuy jóg ñu teg la soog dinañu la xëcc waxtaan ak yow ba nga xam ne lii lu mel nii du am waaw. phénomène bi bëri na trop jur doom sànni lan moo ko waral en tant que bàjjen bi ko wax yow si gis-gis tey loolu lan moo ko waral.
yaay yi ñoo toppatootul seen doom yi wala dañuy daw responsabilité wala lan moo xew. gis nga yaay yi gaamoon nañoo toppatoo seen doom mais doom yi àddina bee yàqu ndax doom bu fekkee ne bu jàngi jee école keneen mën na ko këf dugal ko ci motoom wala ci otoom yóbbu ka mën na am far ci biti fekk yaay ji yëgul ba ëmb juddu ma ñun dañ koy sensibiliser xale yi jigéen ñi nangu waaye dafa am ñoo xamante ne dañoo dëgër bopp danga leen di wax bu ñu génnee ni mère bi daa bari wax loolu dañ koy am waaye fii moom lii mus fi am ren la fi mos a am man dama ko doon gis nii rek ci télé yeeg ak whatsapp yeeg yooyu internet yi waaye musuma ci teg bët lu dul keroog sëdi ki nga xam ne nag moom mooy papa xale bi maanaam ki trompé xale bi ñoom xale bi moo leen wax exactement que ni kooku moo ko trompé. xale bi mu jiiñ ne moo ko trompé ba tey leeragul ndax xale boobu yu weddi na moo tax xale bi demandé nañ ko dimbali bala ñoo denc xale bi nañ ko defal test ADN ndax moom mosula séq ak xale bi jigéen bi ba test ADN boobu moom la ñu demoon tey ji waaye dañ leen ne lundi dañ koy mën a def kiñ ko jiiñ waa ndax mu ngi ci kaso bi waaw ñoom ñett ñëpp ñu ngi ci biir xale bi wasin yaayu xale bi ak ki mu ko jiiñ moom ci biir kër gi la dëkk. ci biir kër gi la dëkk ñoom ñëpp famille lañ. kooku lanam la. xale bu góor bi lanam la moom ak xale bu jigéen bi lan lañ bokk. xale bu góor bi famille lañu parce que papa yi xale bu góor bi ak papa yi yaayu ko jigéen ñi cousine la ak cousin. waaw seen ñaari yaay bokk ndey ak baay. maanaam comme ay cousin lañ. waaw tey jii en tant que bàjjenu gox ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajur yi parce que mbir mi boo xoolee xel day ñaaw ko ni waajuram bu jigéen moom yëg na leen mel tey jii ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yore seen ay doom ñu nekk ci biir kër yi des fois seen doom def dara ñu leen koy làqal tey lan gi leen di wax ba tey jii loraange am ci ba tey ñu nekk fi nga xam ne nag mooy kaso. làkk ma warul am te moom yëgoon na ne xale bi daa ëmb man wax naa ko ko mère bi mu dëkkal te mu jiiñ ko doomam bu góor bee ba ñu téye ko wax na ko ko magam bu jigéen wax na ko ko moom xamoon na ne doomam dafa ëmb waaye da ko bañoon boobu mu ngi suturaal doomam loolu nag la waajur yi war a bàyyi nit boo yoree doom bu jigéen danga koy toppatoo di ko jege di waxtaan ak moom loolu mooy yoon waaye lii mu def ni rafetul tey moom ci boppam mu ngi tëdd doomam a ngi tëdd doomu nijaayam a ngi tëdd dara jaru ko waaw loolu daal man laa amoon pour ñu moytu daal ñu moytu kayiti kii bu ko soyee woon amaana bu ko andee ci bàjjan dénk ko man de bu ma ko andiloon dinaa ko suturaal ba du feeñ te dinaa ko fexe ba yóbbu ko yoon ba yoon connaître ne man moo ma andil doomam dinaa ko yor saa bu màggee bu soxlaa doomam ñëw jël moo gën mu rey sànni. tey jii tamit xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ yi te ñoom ñuy am yenn melokaan yi ba bàjjenu ko xeeb leen interpellé woo leen wax leen dara ñoom naka duñ ko déglu tey xale yooyu tamit lan nga leen di wax pour sensibiliser leen ñoom tamit bu dee xëy na li ni mel ñu bañ ko def. man xale jigéen ñi dama leen ne pour ñu dal avant tout nañu téye seen bopp xale bu jigéen ci peggu yaayam lañ ko doon xamee xale bu jigéen du gudd tànk ndax boo guddee tànk deneen dina la dal loo xamante ne sa yaay yëgu sa bàyyi ko kon xale yi nañ dal te ànd ak tekk ak tey ku ci dalul nga xam ne daluloo ngir yàlla nga dem ci bàjjan bu la gën a jege nga ne ko man kat dama bëggoon sax nga defal ma planique ba bañ a def lii bu la defalee planique nga dem mu dimbali la ci hôpital bi mu nekk mu defal la planique nga dem bu fekkee ne loolu mënul nekk ngir yàlla boo ëmbee demal ci bàjjan nga wéeru ci moom wala nga dem ci mag bu boo dendel nga wéeru ci moom boo demee ba am war a am doom kooku dina la téye kooku dina la dimbali ba nga am doom ak jàmm dara du ci nekk waaw doo am benn problème ñoom daal nañu moytu sàmm seen bopp sàmm seen dignité ak seen ngor waaw loolu la jamono bi laaj. mais d'après li nga xam ne am na ana yan mesure ngeen di jël pour lu ñu mel bañ fay amaat. man de ñun bàjjan yii moom ñii ñun ñëpp dañoo yore suñuy groupe waxtaan nañ si te dañ cey jël mesure bu baax a baax léegi ku ñu déggati na ëmbag buñ demee ci sa waajur nga bañ na ëmbal man de danaa ci jàpp danaa ci xeex ba dee
waaye lii moom dootul am fii lii li fi am nii dootul amati du ci sama quartier de dootul amati. ki nga xam ne nag mooy chef de quartier moom ana ban taxawaay la ci taxaw. taxawaay bu rafet la ci taxaw ndax moom li ma jànnaxee may daw di woo commandant di woo sapeur moom ndekete moom woo na leen ba dama gestu rek ma di koy woo ma gis ko mu taxaw ci sama wet may woo commandant bi ma gis hebdel chef bi taxaw ci sama wet ba ñuy ñëw tamit wax dëgg yàlla ñoom ak sapeur ñoo ànd da liggéey ko liggéey bu rafet nag ñu def ci lu rafet wax dëgg yàlla yaafu suñu benn yoon. sa kàddu bu mujj. sama kàddu bu mujj rek mooy maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen waa Wassare di leen ñaanal yàlla fan yu gudd ak wér ci kaw ci kanam lii moom lu rafet la parce que lii dina tax ñépp kenn ku ne ku nelawoon sax di nga yeewu te may waxaat encore xale yi ku yor doom bu jigéen sàmm ko ku yor doom bu jigéen del waxtaan ak moom dee ko jege bul tax sa doom bu jigéen ragal la ba muy def yenn yi te yaay yi bu ñu yëgee lu mel nii bu ñu sànni bu ñu rey bu ñu sàggan nañ dem déclarer loolu daal laa ci xam asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. baa nga fàtte yéen tur beeg sant bi. waaw man Assane Niang laa tudd. nekk conseiller municipal. ci mairie Tivaouane Peulh Niaga en charge de l'éducation. En même temps aussi surveillant général là au niveau du lycée de Tivaouane Peulh. tey nag ñu ñëwoon seesi leen ndax dafa am benn xibaar boo xam ne moo fi am benn jëye bu fi am muy ab liir bu ñu sànni ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir mi mu demee. bon mbir mi moom vraiment dafa yéeme daal ndaxte jeudi passé la am avant-hier fekk na man juste ma julli tàkkusaan bay tëdd madame Yéema ni ma am na benn information bu am en face chez nous parce que dañuy benn xale bu ñu sànni foofu waaw loolu nag xam nga kuñ ko wax moom ngay responsable di nga bàyyi sa yitte ñëw bi ma ñëwee aussi li ma constaté mooy boobu sax muuraguñ ko bu baax vraiment gis naa xale bi tëdd mais nag un corps sans vie un corps inerte maanaam xale bu dundul daal vraiment ñu méttitlu ko daal parce que loolu de dama ko daan dégg rek waaye keroog laa ci mas a teg sama bët waaw métti na nag ba ci kanamu yàlla ndax bakken moo foor te yàlla aussi dafa fonk doomu aadama donc kenn rafetluwu ko ba ci man mi daal rafetluwu ma ko daal rafetluwu ma ko. de bébé de sexe masculin lañu identifié maanaam góor la daal góor la. bon man biñ ma wooyee nee naa bi ma julee tàkkusaan ba pare ça veut dire que donc neel ay environ de 17 heures parce que dama anticipé woon tàkkusaan sax boo gisee moins 10 moins quart laa julli tàkkusaan bi te actuellement ni 17 heures lañuy julli tàkkusaan donc ay 16 heures 50 comme ça sur les lieux fa la ma fekk sur les lieux voilà. bi leen amee est-ce que yéen boobu gis ngeen automatiquement ki nga xam ne moom moo def li ñu mel wala après ngeen ko doon xam. bon xam nga c'est pas à nous de dire diw la wala du diw kooku on laisse ça entre les mains du tribunal peut-être avec le procès qui aura lieu dinañ xam exactement kan la bon jël nañ rek séance tenante jël nañ ay filles ak yi dëkkoon foofu yëpp environ bi maison voisine yi jël leen yóbbu leen gendarmerie waaw paraît-il def nañ ci ñoom ay yóbbu nañ leen ci poste de santé pour visiter leen bon am na xibaar bu ñu dégg mais comme wérlu wuñ ko nañ bàyyi lépp ci loxo yoon mu leeral mbir mi daal voilà. tey li nga xam ne nag ñoom ñoo ko gis ba ñu woo la est-ce que yow bi ngeen demee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sapeur ñoom teel nañoo ñëw ak kan moo leen woo. waaw parce que ñun bi ñu ñëwee aussi bi ñu laajee adjoint commandant bi ñëw nee nañu woo na sapeur bon neel ay trentaine de minutes 20 à 30 minutes sapeur ñëw na Mhm. 'jël nañ corps bi évacuer ko
séance tenante aussi comme ni ma la ko waxee fii yi nekk ci maison voisine yi jël nañ leen yóbbu au niveau du poste de santé de Tawfekh voilà ba visiter leen am na nag dégg naa kuñ ci njort voilà le reste nag ñu bàyyi ko ci loxo yoon. c'est ça waaw lii moom bu dee ka xale bu ñu sànni waaw maa ngi ko fiy doog a gis dama ko daan dégg maa ngi ko fiy doog a gis mais nag amoon na fi y a 10 ans de cela kër gi ma dendal benn xale bu ñu doon wax naan dafa xaroog xarawul waaw ba ñuy ñëwoon son corps était en état même de décomposition ba fii lañ ko jot a enterré donc loolu amoon na fi y a une dizaine d'années voilà donc loolu daal lay doon ci wax daal en tout cas daal ça me fait trop mal je ne vous le cache pas parce que xale nga jur sànni kenn rafetlu ko mën nga ko dénkaane mën nga am yeneen stratégie daal yoo xam ni di nga mën a xale bi dinañ mën a sauver bakkanam daal waaw que nga sànni ko noonu comme ça mu ñàkk bakkanam comme ça waaw loolu moom métti nañu ba ca kanam yàlla moom waaw. li mel bu mu amee ñi nga xam ne ñooy autorité yi fi nekk déjà yow autorité nga ak ki nga xam ne nag mooy xëy na bàjj na ko wala ki nga xam ne nag mooy chef de quartier yi maanaam autorité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege ni mel ñoom ana ban taxawaay lañ ci amoon. bon en fait man mi en tant que conseiller municipal je suis dans mon deuxième mandat maa ngi ci sama deuxième mandat donc bi ma yëgee rek jóg naa ñëw réagir et je pense bien que bu ma ñëwee mel na ni monsieur le maire ñëw na mel na ni aussi conseiller municipal bi ñëw nañu délégué bi aussi bu ñëwee mel na ni population bi ñëw nañ parce que y a un collectif des délégués boo xam ni bu benn délégué ñëwee rek xam nga déjà ñëpp yëg nañ bàjjenu gox bi aussi kazalika yàlla dafa def ñun presque ni ñu dëkkandoo ñoo dëkk te sori wuñu waaw et gis nga tout le monde est informé au même moment waaw c'est pour dire que ni donc autorités yi war a ñëw nañ donc fekke nañ naqarlu nañ aussi ñaan yàlla aussi lu mel ni ñu yee jigéen ñi rek lii bañ a amati daal vraiment c'est désolant daal c'est désolant daal waaw c'est désolant. autorité nekk fii nii tey ana yan mesure ngeen fas yéene jël pour lu mel dakk fii bañ fi amaat. Continuer sensibiliser askan bi rek parce que askan aussi il faut ñuy wax ak ñoom muy góor muy jigéen déjà xam nga nit ñi ma wax la benn affaire xale yi jigéen yi dañoo xamul wala yenn waajur yu jigéen dañu xamul waaye bu ñu xamoon ni rôle bàjjenu gox yi ak rôle comité de quartier yi nga xam ni taxawal nañ leen ci gox yi xale bu ëmb xanaa xamu leen ñoom xamuñu ni xale bu ëmb ci koñ rek identifié nañ ni diw ëmb na kër gii la dëkk ñoom xamuñu loolu fekk bàjjenu gox yi identifié nañ leen comité de quartier yi identifié nañ leen di xaar nag kañ lay am doom waaw loolu ñoom xamuñu ko léegi nag bu fekkee kooku war na am doom àpp ba jot gisatuñ biir xanaa xamoo am nañ droit dem signaler loolu nag nit ñi il faut nit ñi yeewu ci àdduna l'État dafa organiser ci kaw ba ci suuf ba ci base bi léegi kenn mënul rëcc fenn ci lii xanaa biir est-ce que biir nit mën na ko nëbb mënul nekk donc nañ yeewu xam ni yow boo yaakaaree nit ñi contrôler wuñ la tu te trompes nit ñi ñu ngi lay contrôler di saytu ni ngay fi ngay jëm ak fi ngay dugg ku mënti doon nag muy man muy keneen c'est-à-dire que donc nit la fara def attention lépp lu muy dugg mu contrôler ay action ak aussi ay activité am xam ni di ñaa ngi koy gis ak fu muy dugg fu mu mënti génn rawatina nag bu ëmbee nga xam ni ëmb mënul feeñ mënul làqu autant pour moi mënul làqu donc daal vraiment c'était ça grosso modo di ko ñaawluwaat ba ca kanamu yàlla di wax ni nit ñi bu ngeen yaakaar ne yeewu ngeen ba man ngeen biir nëbbu biir wala accoucher te kenn du ko xam ndax ngeen seen bopp waaw. sànq yaa ngi ko wax sa biir wax ne ne affaire bi métti na la trop mais en tant que tey waajur bu góor ba nga demee tiim li nga xamante ne moo di liir bi mu daal di ñàkk bakkanam lan ngay yëgee. non yàlla xam na ni dama muur sama kanam man suma yaram at mënuma gis d'ailleurs sax bi ma dem naan kay xool man da xaw naa daw tuuti làqatu
sama yaram moo ko ñemewul dem naa ba moment boo xam dama muur samay bët biñ koy làqat ci di ko kiyaat tellement que dafa métti ci xol c'est dur bakkan daf fort te yàlla daf fonk gis nga doom nu mu mënti juddoo ci àdduna yàlla moo fonk doomu aadama doom ja moo am solo doomu aadama bi moo am solo nu mu mënti juddoo nag laa wax xam nga fii dafa am ay tabook yoo xam ni ba tax na nit bu ëmbee naan ni nga ko amee ak na nga ko amul c'est pas ça loolu après yërmande suñu borom toll na nu ne mais doomu aadama bi nañ ko fonk sauver bakkanam la ca des nag après nga xool nan ngay tuubee jéggulu sa borom pour tourner la page mais daal du nii daal du jël bakkanu xale daal waaw nañ xoolaat ni ñuy def daal. ki daal di def di yoon daal dina koy teg loxo wala. waaw xam nga dégg naa ñu ni am na ci voisinage bi ñu yóbbu woon am na ñu delsi am na ñu delsiwul loolu wax nañ ko ña delsiwul nag xam nga njort moo taxaw. waaw léegi nag bu ñu demee ci yoon nag waaw yoon dina leeral lu bari voilà yoon dina leeral lu mais daal am na ñu delsi am na ñu delsiwul voilà donc loolu la daal. ci information yi ñu am tamit am nañu comme ni nga ko waxee am nañu dellu am nañu dellu siwul am na kenn koo xam ne sax téye nañ ko foofu te mu nekk mineur moom nag am âge am toll ci intervalle de 12 à 15 ans tey jii ana lan ngay ñaax xale yi nga xam ne xëy na ay mineur lañ wala jeune fille yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk ci koñ bi wala ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk Sénégal parce que instant bi gis nañ ne jamono dafa soppeeku xale yi nga xam ne xëy na sax da nga jàpp ne kii amul sañ-sañu def lii ñoom ñooy def ay ñaawteef yoo xam ne yow après da ngay boo ko déggee sax da ngay choqué wu. gis nga damay wax leen man bon xam nga comme yoruma kayitu juddu xale bi mënuma ni mineur la wala majeur la peut-être ki ñu njort bi ma ko gisee bi xool nga ma ngoon ca jotaay ba bu dee ki ñi njort laa wax bi ma ko gisee parce que ma ngoon ca jotaay ba li ñuy wax yëpp ma nga woon taxaw bu dee li nit ñi wax am na effectivement mineur la waaw boo ko xoolee d'apparence mais toujours man en matière de mineur du ma incriminer mineur bi parce que du point de vue du droit le mineur est innocent donc comme le mineur est innocent et en matière mineure il y a pas de consentement loolu ñëpp xam nañ ko donc tey yow bu dee yow xale bu góor bi yow laay wax mineur bu ñëwee jege la moytu ko ba pare aussi généralement les mineurs sont sous la responsabilité des parents ñu ni la famille mooy premier responsable pour gérer mineur donc tey li ñuy wax foofu parents yi mooy nañ yaraat seen njaboot ci fànn wu nekk léegi yow man nga yar def lu nga mën sa kéemtulaay li ci des nga teg ko ci loxo yàlla ndax mbedd bi li ñuy wax la rue peut éduquer comme peut détruire mën na éduquer comme mën na yàq donc mën nga ko teg ci loxo yàlla mbedd mi yàq ko mais boobaa kooku def loolu mu des ak yoon mais sa doom daal yar ko ba nga xam ni bu gisee loo xam ni du yoon mu ñëw waxtaan ak yaayam ndax yaay aussi war nañ jege seeni doom di waxtaan ak ñoom seeni doom di leen wax pour ñu mën a waxtaan ak seen borom kër ndax xale moom du yàgg-yàgg ba mu waxtaan ak papaam dafay xaw a ragal papa ji mais am na complicité bu ñu am ak yaay ji dina mën a waaye nag dafay fekk mu doon yaay ju jub tamit yaay ju jub waaye bu dee yaay ji aussi moom jubul mën na indi lu ne foofu laay waxee donc yaay yi nañ xoolaat seen comportement seen kanamu doom te it aussi nañ def attention par rapport ak mbedd mi ndax mbedd mi day yàq donc vraiment c'est un cri de cœur pour moi voilà ma yaakaar ni population Sénégal bi dinañ ko dégg voilà. yéen ñi nga xam ne nag yéen a fa jot tamit ñëwaat ba tey ci xale bi bi ñu ko demee da ngeen fekk moom mu nekk intact wala mu nekk en état de décomposition. bon sentiruñu odeur nauséabonde sentiruñu odeur bu kii c'est-à-dire que donc xale bi boo xoolee deful lu ëpp 24 heures waaw
mais nag boo gisee yaram bi weex na tàll waaw loolu moom on l'a vu mais sentiruñu vraiment odeur bu nauséabonde sentiruñ ko ça veut dire que donc c'est dans la journée daal maanaam même bu doon guddi gi la fajar gi la kii it 24 heures matu ko waaw donc c'est ça quoi. waa di ñaaxaat rek waajur yi xale yi aussi xale lañ peut-être ci âge mais mentalement avec les réseaux sociaux ñëpp xam nañ ni nekkatuñu xale ndax xam nañ actuellement seen jamono toll nañ foo xam ni yàlla xam na ni gis nañ lu gis mag gisul dégg nañ lu mag déggul ndax man damay gis à travers les portables li kii sama doom yi di def ñun sax mag ñi xamuñu ko ça veut dire que donc portable yi rek war na leen a yee ci àdduna te ñu bañ a gëm li ñu gis ci portable yëpp am na lu ci nekk dëgg am na lu ci nekkul dëgg la ca nekkul dëgg nag soxlawuma ko man la ca nekk dëgg laa soxla maanaam capacité de sélection boobu mu ngi mel ni nga seetaan film rek gis loo xam ni lu baax la wala théâtre ak lu bon nga ni lu baax li naa ko intégré boole ko sama dundin lu bon li ma teg ko ne parce que daf may yee pour ma moytu loolu xale yi xam ko moytu daw daal mag ñi aussi nañ def ndànk parce que lu dugal nit dafa yomb xoolal lii dafa yomb daal waaw ñu moytu daal jéem a protéger xale yi aussi on les protège daal buñ nekkee mag yàlla xam na ni ils vont regretter waaw donc c'est ça quoi yéen aussi ñu leen di sant di leen gërëm quoi vraiment gis nañ seen liggéey daal vraiment bu ngeen amul woon làmbaay ñaaw daal waaw boobaa société bi moom ça sera une société en lambeaux waaw day aw nii ak sabar gu tas daal voilà yàlla mi am seen fay yàlla na leen fay quoi merci waaw merci.